والبكاء على سادات الأموات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi lii dafa bokk ci lenn ci téere yi nga xamante ni sëriñ Mouhamadou Diop Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko def ci kàllaamay wolof tuddee ko ndax am na jooy yu gën a ñor samay jooy. di ci jooy mbokkam xaritam wala réew di sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké yal na yàlla yeesal ngërëm ci moom amin. auzu billahi min asseytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sayyidina muhammadin wa alihi wa ashaabihi wa man wallahu ila yawmi alxiyaamati. àdduna yàlla dañu fee wàcce ngir nattunu digal nu ko fiy jaamu ak di jëflante ci sunuy diggante jëflante yu rafet diir bi nu fi nekk ndax yooyu yépp lañuy yóbbaale ci sunuy bàmmeel kon yàlla na nekk ya gën a rafet fa sunu borom. mbokk yi fàttaliku day jaadu day rafet day war niki fàttaliku lu yéwénal ngir day dëgëral diggante ay mbokk bu nuy dund ngir bàyyee ko seeni ndono ñu roy ca mooy lii may def. mbokk yi fàttaliku day jaadu day rafet day war niki fàttaliku lu yéwénal ngir day dëgëral diggante ay mbokk bu nuy dund ngir bàyyee ko seeni ndono ñu roy ca mooy lii may def. sama mbokk mu ma déggoo woon ak moom lool dama ko muñ léegi mu mat ñeenti at di ko wàcc rekk ba sonn ma ni nag jot na ma def ko mu di fàttaliku sama mbokk mu baax lool maa ngi ko tàmbalee ca ba ñu xamante. yéex a xamante day farala am ci kër yu mag yi njaboot gi yépp ngir ñàkk a bokk fu ñu nekk rawante nag ba seen waajur teelee làqu bàyyi leen fi. mooy liy xew sama diggante ak sëriñ Abdou Samad Mbacké yàlla na ko yàlla dolli yërmande dëkkal ko jannatul firdawsi amin. njaareem la woon fekkoon na mooma magoon lu bari nekkoon na ku ñu daan nirole ak man lool bokk na ci la ko daan màndargal jàpp gim ma jàppoon lool fu nu mësa ne daawunu réeroo muy ci biir réew mi wala ci biti réew. Arabie Saoudite ba nu génnee réew mi ngir dolli sàkku ji xam-xam foofu diirub lanu fa nekkoon ñu jël nu ca jàngukaay ya toogunu woon loxoy neen waaye dañu daan wut lu nu fay liggéeye ba ba nuy am fu nu jàngee diirub juróom-ñeenti weer. far yàlla dogalu ko moo taxoon nu jóge fa dem keer it yàlla dogaloon na ni maa ko fa jiitu woon ñu bokkoon it daara jënuy jànge mu jóge fa dem Maroc moom it mu jóge fa waaye daañu gisewaat Europe daana faral di fa dem lu bari rawante nag réewum Allemagne mel ni ku fa daan sabablu ay liggéey
ngir bari jom lool lool lool. jamono yooyu mës na ma yónnee am mbubb ak tubéyam boobu maa nga Paris ba nu bokk ñibbisi Sénégal moomu jëkkoon a ñibbisi moo tax am na yu ma daan taxawal lu mel ni kër gi ma jëkk a dëkkee ci Touba ba ñu koy séddale moo ma ko jàppaloon ma yéene woon ko ci jamono yooyu di atum 1900 ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci ati tubaab wala lu ko jege limu téeméeri junni ci xaalisu réew mi ca la ma ko miirale woon bu ma masaana jógee Maxrib ca ak biir këram laa daan dal ci Touba këram dafa meloon ni sama kër falaa daa dal màggal ak ludul màggal am na ci yoon woo xam ni dama jóge woon Dakar juyoo ak moom waaye teewul falaa toog ba sama yitte mat ma soog fa jóge am na it kenn ci njabootam ku wàññi ko woon fekkoon ma Dakar ma yéexoon koo yëg ba teewuma ca denc ba waaye nag seeti woon naa ko hôpital yàlla na ko yàlla boole ca tut tànki sunu maam Ibrahima alayhi salaam waaye jàppewuma woon ñàkk a teew ga lii lépp ngir fàttaliku sama bennoo ak moom ba sunuy mbokk mujjoon nañu xamante ma xam ay mbokkam mu xam samay mbokk yàlla dogal it ñu dendee kër ci Touba dëkkandoo yàlla dogaloon na maa ko jukkoon a sanc lépp daawuñu réeroo moo tax ba may takk soxna moo ko dagaani woon amoon naa it am tudd Kawlax moo ko tuddi woon te joxuma ko woon ab yóbbal moo yóbbu wotaam def dellu si fu ma ko masaana siyaari ji teraanga ja daa bari lool yëgg a waxi noppi ngir fonk ak mbokk noonu la meloon ba ci at yi muy wàcc liggéey mësuma fàtte sama diggante ak moom ba ci bis bi ñu mujjee gisee sunu gisee bu mujj na ni yàlla dogal na ma déggoon ak tawatam waaye ñu toogaatoon ab wala as ndiir bu néew tuuti mu yëngalaat ko ba mu demoon Italie amoon na fa ab diir ma lijjanti woon numéro ngir woo ko nees tuuti mu ñibbisi ma doon waaj ngir seeti ko ba far am taalibeem bu wàccoon ab liggéey ndekete yónnee woon na ci man ngir yëgal ma ko waaye kooku fekkuma foofu mi ngi nekkoon fukki fan ci weeru koor atum 1450 ci gàddaay gi dëppoo ak atum 2015 ci natub juddub yonent yàlla Isa alayhi salaam ca laa ko seeti woon fekk ko ci anam gu daw yaram ma ñeewante ko lool waaye ak jom ja amulu ko woon solo mu ne maa ngi tane fa laa yeesale sama diggante ak moom wax ko ni yitt yi rekk mooy gàllankoor sunu gise waaye na ma ko jàppee woon ca laa nekk ba léegi waaye la ma ko façon a wax lépp mënuma ko woon a wax ngir ñeewante gi ngir bañ jataay bi yàgg ci moom xalaat ni da koy sonal moo tax ba ma delloo sama daara ca laa bindoon la ma ko façon a wax ci at tënk ci sama téléphone naroon ko ñeewante gi moo desoon ba ma far deñ ci mbind ma lu mu far wàcc bu liggéey
waaye ma woyoon denc mbind mi ci sama téléphone ba far mu yàqu waaye fàttewuma la ma ca bindoon ci ak tënk mu di bokk na ci li ñuy gàllankoor yi tey jamono ji ak njaboot yi ak yi ñuy jànkonteel muy nun ni ñuy doxee dafa wuute ak doxinu ñu ëpp ci nit ñi mu di doxinu gor gore ragalut kudul yàlla wegu sàmm ñàkk kiñaan dëggu nosu way njaflax sawar fonk ab dëël sàmm kàddoom laayi biir bari am yitte mën a masla yaatu ab dënn mën a sonn ci yittey mbokkum jullitam bari jom bari jàmm naqari dareet ngir bañ ku ko yab fonkoon na boppam xay lool tey xamoon boppam nekkoon sëriñub yarkat jikko yi xamoon naa ko ci moom yàlla nanu yàlla saafara dimbali nu amiin ci barkeb sëriñ Mouhamadul Fadel Mbacké radiyallahu taala anhu ba ñuy tàggoo mu daldi may bijjanti ba fa suuf ndekete boobu mooy suñu gise bu mujj ba waaye mu dis tàggoo ba sunu tàggoo dama fanaan Tuuba Bogo guddik alxames ca xaaju guddi ga ma gis màndarga bu ma daan faral a gis waaye xamuma woon lan la doon tegtale ba ma fa fanaanee ca suba ga ba may dellu Ndindi ma gis otom ba waaye xalaatuma woon ni am na lu xew ca yor ga ba tisbaar di bëgg a jot laa soog a jot xibaaru wàcc ab liggéeyam ndekete woo nañu ma waaye fekk mel ni dama tëjoon sama téléphone te ma yeexoon koo taal fekk it ca àllarba ja ji jiitu woon alxames ja ca ginnaaw tàkkusaan nga ma yoroon sama kurus am lu ma gisoon sama biir daara ba am na ku ko seetlu woon bay laajte lii ndekete loolu moo nekkoon yëglu bu jëkk ba ma doon xamal wàccuk liggéeyu sëriñ Abdou Samad Mbacké bu yaareel ba mooy la mu gisoon fa Tuuba Bogo radiyallahu taala anhu te barkeel ak njabootam guddal seeni fan teg leen ci yoonu njub mu di siraatul mustaqim ànd ak wér-gi-yaram ak xéewal gu ñuy dundee ànd ak di jaamu yàlla amin àdduna amul solo nii rekk la mu di dund fi nit ñi am yaakaar ci yow ngir jëflante gum fi nekke woon moo tax am nañu yaakaar yu rëy bu baax ci moom yu nu mënula natale ak moom yi wane sama jege ak moom yàlla rekk mooy sunu seede kon alhamdulillahi yàlla na nu ko yéex a fekki di ko ñaanal fu sama xel demee ci moom rekk insha allahu yàlla dolli ko yërmande amin salla alayhi ma taslimi rasiquhu bil ali wa sahbi man daanu bi taat